وليكن وبشر البرايا في أبد بيمع العطايا وفيك بشرني بلا التفات يا من كفاني جملة الآفات وليهب حب جميع المسلمين وليسخرا جميع المشركين وكل ما صدر مني ذا خلل. إن ابن عبد الله فاق كل من إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه أو به خالق السمن رفعه فوق البيايا رافع من حبه تاتم المنافع يا ربي صل بسلام تقبل مني بحي علي نعم الأفضل بالآل والصحب سيد أماني يا من كفاني درك سيداني بالآل والصحب سيد أماني يا من كفاني درك سيداني أكرمني إكرام من ما سافل وكل ما أردته منك الفعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكر حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في الخروف وخيرها وجدت بالمحروف ملكتني بكونك الكريم ما قاد لي تفسيرا وتكريما أهديتني ما قلب أنسى كل ما مدى من الدر محوت سلما كافأني من ماله كفا أحد بمال خير ساق كل من جهد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفا أحد ناجاني الله مكرم الشمت تناجيا بكفاني الكمت وجه لي أكرم أنفع الكرم وداري بخادل الشرم أسأله كوت القصيدة خارحة لهذه المفيدة يا قيوم صل بالسلام الذي جاء بأسر الكلام حل الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على عارز القروف بما يفوق الظن من محروف لناسم الخروف خالد الرباح يا من كفاه ذا الحر والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا قي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك حدك القديم ساسلاح مسلما على مساس الألاخ الله جل أحد الله جل أحد وهو الصمد ليس له من واد ولا ود ولم يكن جل له كفوا أحد ولم يكن جل له كفوا أحد ولم يكن جل له كفوا أحد وسمدا بالملك والحمد الفرد أشهد أنه الإله الواحد وأن أحمد رسول عابده شهدت أن الله رب الخلق وأن أحمد رسول حق وما سناك إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وما سناك إلى رحمة للعالمين لله ما كتبته من جيسس لله ما كتبته من جيسس لله ما كتبته من جيسس ولرسوله لقد
ختمي جسسي حتى تمر بسكر وينبي قديما ساسكر قديما ساسكر من يل الله ورسوله وإسلامه والقبول من دسس إلى دخول الجنة من دسس إلى دخول الجنة خطي بلا أسن وخير فتنة من دسس إلى دخول الجنة خطي بلا أسن وخير فتنة بسم إلهنا برمدام فاسنا ولا جادنا غيدل yàlla ak Seydina ñu ñëpp ñu ma sa jébbalu bismi ilayna fasina wala jaaduna Sëriñ Xaadim Lo yàlla ak Seydina gaydel ñu ma sa jébbalu yow Sëriñ Xaadim Lo man danaa la way araf xawma arab loo kon ma wax wolof ci bàkk mba mi yóbbal sa ñu jébbalu bismi ilayna Sëriñ Xaadim Lo fasana wala jaaduna ngir yàlla Seydina nun ñu ma sa jébbalu Sëriñ Xaadim Lo borom ndaam man dana la way araf xawma arab kon ma wax wolof ci bàkk mbër mi ji jërëf ba des sax ñu jébbalu ma yow loo laa jox bakkan yàlla xi moo ji waa Badar wute nga képp ku soxo du si ba mu jébbalu Sëriñ Xaadim Lo ñaan naa ci bàgg Sëriñ Mustafa Lo yàlla ngu samaam ya ay fan say bisam ye mujjee ñoo doon yey gën murit yaa ngi nii di sant donga yaa ngi nii sant fulkul masoon bi àgg naa loo ci xarnu bi sant nan la abada sant Sëriñ Tuuba ak Muhammada dimbali nga noo yaram nga noo sargal nga noo yaatal nga noo loo ci tolu Sëriñ Tuuba bi jiite nga noo siggil nga noo sargal nga noo fulku baa ngi nii àgg na tey ci bis bile nan ko teewaat téeméer tàmbali déwén loo sire ma ca ndaam nga ànd koog ñun Sëriñ Xaadim sa waaju ñee waayu keneen loo sa waaju xaadi jëm feneen loo deesu la gëm di gëm leen sa dina doy na xarnu bi yàlla mi gërëm na la Rasulaay sant na la dongo yi sant na jaamandoom ci xarnu bi yow borom ndaam ku la xam loo dana la gëm yow borom ndaam ñi weddi ñëpp dana gëlëm wus bokkut ak borom ndaam jaamaloo ci xarnu bi yow Sëriñ Xaadim ku la xam loo si dana la gëm ñi weddi loo dana gëlëm wus bokkut ak borom ndaam ci xarnu bi sant na la abada sant Sëriñ Tuuba ak Muhammada gaa yaa ngi nii di sant murit yaa ngi nii di sant Baay Faal yaa ngi nii di sant loo ci xarnu bi yaa nu gënal ku nu ma sa am yaa nu mënal lu nu ma sa man jaama Sëriñ Xaadim Lo ci xarnu bi ibadatuna faaxat ibadati xayrina alhamdulillah ñun waa kër Sëriñ Xaadim Lo borom ndaam ibadatuna faaxat ibadati xayrina alhamdulillah ñun waa kër Sëriñ Xaadim Lo borom ndaam gaydal وليكن وبشر البرايا في أبد بيماناتايا وفيك بشرني بلا التفات يا من كفاني جملة الآفات وليهب حب جميع المسلمين وليسخرا جميع المشركين وكل ما صدر مني ذا خلل